إلا أنت من يفللني وليس يعلم إلا أنت من آوى ليس يعلم آمين إلا أنت من شيخ التيجان وليس يخلم إلا أنت من آوى ليس يعلم آمين إلا أنت. salaamaaleykum wa rahmatullah mbokku internet yu Tidiane TV nuyuwaat nañ leen di am mbégte bu baax si ànd bu ngeen di ànd saa su ne seen leader di Tidiane TV. Tidiane TV nag tey indil leen émission bu bees tàkk muy xam sa tarixa. lu tax xam sa tarixa ndax bëri na ndaw yi nga xamante ne ñoo bokk ci tarixa bi te xamuñu lan mooy tarixa cheikh loolu moo waral Tidiane TV di topp seen mbégte indil leen seen émission di xam sa tarixa si noonu la ñu invité benn borom xam-xam boo koo xamante ne xam-xamam kenn du ko naatable di Thierno Yaya Ba di doom si sunu baay Abdou Karim Ba Thierno Yaya nuyu nañ la ziar la jox la sa wàccuwaay bu wér a wér. ok asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di leen wàccee seen wàccuwaay waa Tidiane TV Haz Baye Moussa ñoo ngi lay nuyu bu baax yow ak sa équipe di leen sant bu baax di leen tatagal di am kontaante bu baax ci dalal bi nga ñu dalal tey asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. waaleykum salaam wa rahmatullah Thierno Yaya am nañ mbégte bu baax invité la sunu premier numéro xam sa tarixa tey Thierno Yaya lu tax Tidiane TV indi émission xam sa tarixa ndax bëri na ndaw yi nga xamante ne bokk nañ si tarixa bi wala am na sax amaana am na ay mag yu nga xamante ne ñu ngi bokk si tarixa bi tax xamuñu lan mooy tarixa cheikh loolu moo waral ñu indi émission xam sa tarixa yow nga nekk sunu invité premier numéro bi tey Thierno Yaya buñ la doon laaj lan mooy tarixa cheikh tey loo ñuy tontu. waaw kay Haz Baye Moussa lu njëkk nag fu muy njëkkee mooy nit mënul bëgg li nga xamante ne xamu ko nit boo gis mu naan la bëgg naa nangam day fekk xam na ko wante nit bu xamul tarixa lu mu làmboo ak li ëmb tarixa mënu ko bëgg. dafa mel ni tey ma jox la misaal tey nit bu pare woon tey pour jël soxna dafay fekk mu xam ko ba pare bëgg ko. ndaw ñi nag ñu bari ñoo ngi dégg riiru tarixa wante en fond ñoom bëgg nañu tarixa bi wante xamuñu ko parce que tarixa cheikh lu mu mën a def ci nit dafa bëri pour wax na ni lan mooy tarixa cheikh lu mu mën a def ci nit dafa bëri tarixa cheikh lu ci njëkk mooy dafa war a def ci yow ragal yàlla lu waral loolu mooy baatu istighfar bi ngay saxoo suba ak ngoon baatu istighfar bi ngay saxoo suba ak ngoon dafa war a laabal ba nga set wicc te loolu bu la laabalee rek soxol set wicc ci yàlla ak yonente bi da ngay kon daal di bëgg li nga xamante ne moom mooy tarixa cheikh. ñaareel bi mooy baatu laa ilaha illallah bi nga xamante ne yaa ngi koy saxoo suba ak ngoon loolu itam dalay daal di àggale ci yàlla te bu la àggee ci yàlla da ngay daal di xam tarixa bi nga bokk moom mooy lan ci melokaan yi nga xamante ne mën na ko def ci yow. ñetteel bi mooy tarixa seex lu mu mën a def ci nit ba léegi mooy comportement ci doomu aadama mënoon na la fekk tey ci lëndëm def la comportement nit ku leer tey ku la gis ci yow ragal yàlla ku la gis ci yow Cheikhu Tidiane gu mat sëkk ndax lan da nga xam tarixa bi te danga ko jàpp te yaa ngi koy appliqué kon nag tarixa seex kon li ma la mën a tënkal mooy mun na def ci yow ragal yàlla mun na def tem itam nga xam kuy Cheikh Ahmada Tidiane te boo xamee Cheikh Ahmada Tidiane rek mooy ragal nga yàlla ragal nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam te motali nga lépp ci sa wàllu diine ndax alquran nu mu ko waxee rek julli lépp li nga xamante ne daf koy daal di dindi ci yow tarixa cheikh mën na ko dindi ci yow ba jeex tàkk ndax julli li ma mën a dindi ci doomu aadama rek mooy ragal yàlla ak bàyyi def ay ñaawteef julli loolu mën a def ci doomu aadama su dee nit ki nag yaa ngi julli te bàyyi woo def ay ñaawteef yaa ngi koy continuer di def kon xamal ne yow julli woo yaa ngi def ay mouvement su dee itam yaa ngi ne yow ngay wax ni yow mi maanaam taalibe seex nga da nga bokk ci tarixa Cheikh Ahmada Tidiane yaa ngi wirdi ci li nga wax yaa ngi dem xadara ci li nga wax wante li nga doon def yaa ngi continuer di ko def
say ñaawteef yaa ngi gën a mën di ko def xamal ni yow yaa ngi koy mbuboo rek wante defoo ci dara li nga xamante ne dëppoo woon ak lu Cheikh Ahmad Tidiane andi on tarixa Cheikh lu ma mën a def ci doomu aadama ci gàttal mooy ragal yàlla. tey comme ni nga ko waxee tarixa Cheikh lu muy def si yow mooy ragal yàlla. tey ñu gis ni jeunes yu bëri ñu ngi si tarixa bi mais la tax ñu ne leen tey ji ay Tidiane lañ defuñu ko muy jël tarixa bi. tey ñooñu noo leen gisee parce que boo leen ne lu tax jëloo tarixa bi ñu ne non damay par exemple ñu ne damay xaar ba am soxna door ko jël. tey te tarixa bi objectif bi comme ni nga ko waxee mooy defar nit ki la. lan moo tax ñooñu di koy yéex a jël si sa jàngat. xam nga nit ku toog ne la du ma jël tarixa bi damay xaar ba am soxna. ndax pareegu ma caaxaan da ngay àgg ci wax ji. pareegul caaxaan. loolu la ñuy wax. kon bul julli. waaw julli ak tarixa boo gën a foor. julli moo gën a foor. asalaat aadamul ibadat man aqaamaha faqad aqaama diin wa man tarakaha faqad taraka diin. kon kay boo waxee ne damay bàyyi ba am soxna ma door a jël tarixa kon bur julli ndax julli moo gën a foor jël tarixa kon xam nga ni yow yaa ngi julli te teewul amuloo soxna kon jël tarixa bi kay lu mu lay yàkkal tarixa bi kay day ñëw ngir yombalal la ci sa wàllu aduna nit ku bëgg a baax waroo toog naan damay xaar ba jël soxna comme ni ko Laxdari waxee rek wala yaqul hatta yahdini allahu toog nit ñi naan la baaxal nga ne damay xaar ba yàlla defar ma mu ne wax jooju de di ko wax dafa bokk ci màndargay texee di ku nar a texee di rek mooy wax loolu wante ku nar a texe dëgg kenn du la wax jëlal tarixa bi nga ne damay xaar ba takk soxna wante ñaareel bi itam bu ñu fàtte ni tarixa day jot nga gis ki nga xamante ne jël na soxna ba pare door ko jël nga gis ki nga xamante ne moom jëlagul soxna mu jël ko nga gis ki nga xamante ne dem na ba màgg door ko jël Cheikh Ahmad Tidiane bu la woowee ci semaine bi nga jël ko loolu tamit foog ñu bàyyi ci xel Cheikh Ahmad Tidiane bu la programmé ci semaine bii nga koy jël da nga koy jël wante bu la ko programmé wul itam kenn mënu ci dara. maanaam lu muy programmé si yow la. waaw xam nga tamit nga gis nit bokk ci tarixa jékki-jékki génn tarixa du sagom de. chaque jour dañ ko génne chaque jour nga dégg ko ñu bëri nag ñoo ngi nekk ci tarixa maanaam ci kaw nii maanaam yaa ngi leen di gis daayira yaa ngi leen di gis programme wante ek sa ñoo ngi ci tarixa bi ndax lu tax ma wax loolu yaa ngi ci tarixa bi wante du tarixa bi laaj yëpp defuloo ko wadifa mbooloo doo ko def doo wird doo laadim doo def lenn kon sa dara du jàkk ndax Sëriñ Babacar Si dafa woon ni laadim suba laadim ngoon takfii li taalibiha waaw mu ne kuy laadim suba ngoon mu ne loolu rek doy na taalibe fii ci àdduna nag ak àllaaxira léegi nag nga gis kuy laadim suba di laadim ngoon di wasifa suba di wasifa ngoon te léppam dara motul kon loolu ana wasifaam ana laadimam kon loolu itam war nañ see wax tey waaw si wàllum laadim beeg wasifa bi kooku ku jël tarixa bi la mais tey bëri na ndaw yi nga xamante ne ñu ngi si mouvement yi nga xamante ne ñu ngi si tarixa bi mais tey boo leen waxee lan moo tax jëloo tarixa bi ñu ne man naa sopp Cheikh rek est-ce que loolu maanaam tegu na soppal Cheikh rek comme ni ko Seydi Hadji Malick waxoon te boo soppee Cheikh bala ngaa dee doon wàlliw ñoom nag nee na naa sopp Cheikh man sopp naa Cheikh rek aajowul sax may jël tarixa bi léegi est-ce que loolu logique la si taalibe xam nga Seydi Hadji Malick tontu la leen ci miimiya ba mu naan walaysa nafun ala xubbin bila amalin wa taabi an sunnat al muxtaari taxtanimi mu ne amuluma njëriñ ki nga xamante ne danaan dama bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam wante du yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan jëfe yëpp yow defaloo ci benn wante nag bëgg naa ko ba ci làmmiñ la yam mooy damaa sopp Seex rek point wante yow xadara sa yoon wasifa sa yoon nu ñuy laazime sa yoon yow sopp loo Seex Baye Moussa su ma la soppee loo nekk ma ne ci loo newul duma ci ne te Seex Ahmad Tidiane nag dafa ne ashaabi ashaabul wadifa mu ne man samay nit mooy ñi nga xamante ne ñoom ñooy def wadifa ci mbooloo wala ñuy xadara ci mbooloo mu ne ñoo ñooy samay nit ñoo ñooy samay soppe kon nag bu dee rek dégg nga wax jooju nga ne man sopp naa Cheikh ci làmmiñ kese wante lépp li nga xamante ne tarixa bi làmboo na ko ci wàllu wadifa ak nangam defloo ko duñ la wax soppaloo ko de duñ la ko bañal de wante des na ndax li ko tontu rek mooy wax jéema la wax bëgg naa yonente bi wante lépp lu mu doon def man aw ma ci dara lu ma ci mën jéewu ma ci benn sopp boobu de waxuñu ne itam soppoo ko de wante des na de bu dee 100% la de jàppal ni 99% la waaw kon loolu itam il fallait que ñu góorgóorlu ci mooy ndaw mooy diine ndax mag mënul dundal diine waxin la nag maanaam tey xale
mooy taxawal jàkk xale mooy jàng xale mooy jiite wadifa ndax mag ñi seen baat mënuñu jóg mag ñi tey fu ñu toll ci wàllu jaamu yàlla mënuñu leen dab ci lenn ci lenn wante nag mën nañ leen jàppale ci wàllu wadifa yi ñun ndaw ñi ñoo leen war a dimbali ndax ñun ñooy nekk ci kanam mun leen diriger ñu topp suñu ginnaaw mais ñun bu dee ñun ndaw ñi rek ñooy nekk ci ginnaaw mag yi rek ñooy doxal kon loolu tarixa bi dafay xaw a sooxe ci benn côté kon nag sopp naa seex dafay ànd ak téye tarixa bi te dund ko nag waxuma nag téye tarixa bi ba noppi toog sa kër doo wird doo laadim doo wadifa doo xadara teyloo tarixa bi da nga ko jàppantu dafa am jàpp ak jàppantu yàlla nañu yàlla may jàpp tarixa cheikh yàlla defal ñu ko ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam. tey jii maanaam ndaw bi nga xamante ne peut-être bokk na daayira kooku naka la war a waajalee boppam pour ëllëg mu jël tarixa cheikh. waaw ndaw bi nga xamante ne tey bokk na ci daayira nan la war a waajalee boppam kooku dafa bokk ci daayira ngir ñu waajal ko moom waa daayira bi ñoo ko war a waajal moom waajal boppam mooy ñëw na ci daayira bi jox naa leen sama bopp. kon su ma la déggee foofu maanaam yow boo adhéré daayira pour wàccaay la pour ëllëg nga jël tarixa bi. loolu kese la. tey ustaas bu nekk ci daayira bi moom moo la mun a waaj. di la orienté moom nag lu mu mën nag mooy orienté la waaj la pour nga mun a préparer ngir ëllëg ñi ngay jëlee sa tarixa wante yow waxal rek ak li nga war a def nga def ko daayira nag dafay nekk li nga xamante ne dafa war a nekk yokkute ci ndaw bi nga xamante ne moom dafa dugg ci daayira bi boo nekkee ci daayira 1 an xamoo nu ñuy tiimee xamoo nu ñuy sangoo set xamoo nu ñuy jàppoo mën nga toog sa kër boo nekkee ci daayira 1 an jàppoo dara ci benn ci sarti tarixa bi mën nga toog ci kër daayira dañ ko def jamono bañ koy sos daayira dañ ko defoon ngir mu nekk daayira daara la wante du ay woy kese kon nag oustaz boobu di waxtaan ci daayira bi na xam ni daayira bi daara la mu fexe ba waaj comme li nga wax mu fexe ba waaj ndaw bi nga xamante ne dugg na ci daayira bi ci lan la koy waaje lu ci ëpp solo mu waaj ko ci fiqh mooy wàllu sharia tey buñ ko waxee bu motee mooy sa diine mun na mot te sa diine bu motee rek sa wàllu tarixa mot ndax Seex Ahmad Tijaan lu mu wax dafa leer ida samitum anni fa diinu bi misani sharia mu ne boo leen déggee dara si Seex Ahmad Tijaan yi mun a jël leen wax jooju ngeen peese ko ci sharia ngeen teg ko ci balaasu sharia mu ne bu tolloowee man Seex Ahmad Tijaan maa ko wax wante nag bu wuutee bàyyi loon ko fa ngeen xam ne man cheikh waxuma ko kon nag ndaw boobu bokk daayira buñ ko waajee ci wàllu sharia buñ ko waajee ci wàllu li nga xamante ne moom mooy wàllu ni ñuy jaamoo yàlla kooku waajal nga ko ci wàllu tarixa kon nag incha allah loolu tamit dañ koy dénk ustaas yi rek ñoom ñoo mun a waajal nit ñi ci wàllu tarixa ak wàllu li nga xamante ne mooy suñu wàllu jumtukaayu diine tabaarakallah macha allah mbokk yi ñu leen di fàttali ñu ngi dalal Thierno Yaya macha allah koo nga xamante ne xam-xamam kenn du ko naatamle te suñu premier numéro la tey jii Thierno Yaya maanaam ki nga xamante ne jàpp na tarixa bi kooku ban comportement la war a yore. waaw ki nga xamante ne jàpp na tarixa bi nga nekk ci koñ yow na nga jàpp ne yow ambassadeur nga. ambassadeur Cheikh Seydou Ahmad Tidiane nga ndax même soo mënul ni mel ni Cheikh Ahmad Tidiane yi na nga xool benn ci ay jikkoom wala ñaar nga mel noonu ndax da nga war a nekk référence ndax Serigne Babacar Sy lu mu waxoon fala tara ahadan min ahlihi illa wa simaahu kon boo nekkee taalibe Cheikh Ahmad Tidiane da nga war a nekk ambassadeur bi nga xamante ne ku la gis war la ràññee nga war a am taxawaay bu am solo ba waa koñ bi xam ne kii dey taalibe Cheikh pire la ndax lépp lu taalibe Cheikh di ko doxee rek moo ngi koy doxee lépp lu Cheikh Ahmad Tidiane yi waxoon ni doo leen dégg rek peese leen ko ci balance su charia su méngoowee man la wante su wuutee du man Cheikh yow fexeel ba am taxawaay boobu lépp lu ñu dégg ci yow rek nañ fexe ba peese ko ci balance su charia su méngoowee ñu xam ne yow la wante su wuutee rek ñu xam ne du yow bu la kenn gis ci caaxaan taaliba Cheikh war na yor comportement bi nga xamante ne nu mu war a mel kenn waru ko gis ci caaxaan ndax taaliba Cheikh du caaxaan jullit du caaxaan wante rawatina taaliba Cheikh du caaxaan ndax tariqa bi du tariqa caaxaan tariqatul xaq lañ wax tariqa dëgg kon dëgg du ànd ak caaxaan ndax tey boo fekkee dëgg bu caaxaan ñëwee dëgg day dem wallaahi wante bu dëgg ñëwee bu fekkee caaxaan day daal di daw kon tariqa bi nga bokk dafa war a am lu mu def ci yow mooy nga xam ni
waroo nekk ci daray caaxaan waa koñ bi ku la gis war nañu xam ni yow taaliba cheikh pire nga war a nekk ambassadeur Serigne Cheikh Ahmada Tidiane wante nga war a nekk ambassadeur ki nga xamante ne moom mooy ki la jox tariqa bi ba ki nga xamante ne ku la gis rek nga laaj kala moo la jox tariqa bi nga ne diw ñu ne laa xarwa loolu de moom war na ndax ki la jox tariqa bi de tabaarakallah loolu tamit dafa am solo ñuy joxe tariqa yi ñu xàmmee leen loolu dafa am solo ñuy joxe tariqa yi ñu xàmmee leen maanaam nekkul n'importe déedéet nit rek nga ne naa dem mu jox ma tarixa bi am na ñi nga xamante léegi foofu question boobu day dugg sax kan moo war a joxe tarixa bi xam nga tey bu ñu waxee muqaddam muqaddam waaw dañ ma def muqaddam ci ban genre la muqaddam lan la def bari na fi ñu fi wuyoo muqaddam nag parce que am na ñi nga xamante ne ñoom 10 personnes lan leen may waruñu ko dépassé te yow ñu ne la yow 10 personnes nga war a joxe wante xamuloo ko nga dépassé limite nga dem ba dépassé limite bi léegi bu fekkee dépassé nga ko ña weesu 10 yi ñoom amuñu tarixa wér na wala wérul wérul te loolu ku la koy jox daf la ko war a wax nga am ki nga xamante ne moom amul limite moom day joxe rek am ki nga xamante ne def nañ ko muqaddam wante amul droit joxe léegi nag da ngay gis ko amul droit joxe sax muy joxe kon yooyu tamit war nañ ko ràññee di ko xàmmee léegi nag ku tëb ku nu def muqaddam te amoo droit joxe est-ce que kala def muqaddam xamal na la ne amoo droit joxe tarixa bi moo tax ñuy def nit ñi muqaddam ñoo war a xamle loolu buñ la ko defee ba noppi ñoom ñoo la war a xamal ni def naa la ko wante nag yow mu qayyar nga mooy yow dan laa tënk amoo droit joxe am ñi nga xamante ne itlaaq la am ñi nga xamante ne itlaaqul itlaaq la ñoom dañuy joxe rek amuñu limite loolu nag ku la ko jox moo la war a xamal li ma la jox nangam la léegi nag affaire bi yomb na ba nga xamante ne du yoon ku tëb ñu def la muqaddam waxuma nag ngir offense kenn wante c'est juste rek waxtaan la ndax nekkul caaxaan jamono Cheikh Seydi El Hadji Malick balaa mu lay def muqaddam fa nga peeg xam-xam yi de waaw bu la defee muqaddam rek bu la sampee fu mu lay samp rek ñoo xam ne kii muqaddam la daraay caaxaan wala lu ndiroog caaxaan doo si nekk doo ko sax xencu kon nag loolu itam ma koy lancé waat bu baax a baax gars yi bàyyi ci xel bu baax a baax yàlla nañu yàlla defal jàmm te may ñu dégg ak topp xaal Moussa taalibe seex daal war na am mandarga bi nga xamante ne ku ko gis war na ko gis xam ne kii taalibe seex la kenn du la laaj sëñ Babacar lu mu wax rek waaw sa xar kanam ku ko gis rek xam ne yow taalibe seex nga soo doxalin ku ko gis rek xam ne yow taalibe seex nga wante bu ñu demee nag ba xàmmeetuñu kuy taalibe seex ak kuy taalibe nangam ak nangam loolu nag tamit dafay xaw a doy waar waaw taalibe seex day jëfinu taalibe cheikh waaw ndax tarixa bi dafa fiir tarixa bi dafa fiir kon taalibe seex day jëfinu taalibe Cheikh Ahmada Tidiane waaw loolu la am daal ci li may sànni ci ay kàddu macha allah Thierno Yaya tey mu mel ni tarixa bi dañu ne dafa tënku si ñett muy laazim wasifa xadaratul juma am na si ñenn ñi nga xamante ne nee na ñoom seen liggéey permettre leen pour ñuy dem xadara ba dineen toog lu ëpp juróomi aajuma duñ dem xadaratul juma tey ñooñu lan mooy seen àtte waaw xaalis Baye Moussa tey li ma mën a wax mooy li nga xamante ne tey seen heure daf leen di fekk ñuy xadara daf leen di fekk ñuy liggéey wante day fekk gars yi di xadara kooku tey bu dee am na temps bi nga xamante ne war na ko mun a fay daf koy daal di fay bu dee am na temps bi nga xamante ne war na ko mun a fay daf koy daal di fay nu mu koy fayee tey bu dee tey da nga nekk ki nga xamante ne yow rek yaa koy fayal sa bopp da ngay def junni ak ñaar téeméer am na ñu ne junni ak juróom benn téeméer bu dee yow kese la bu dee nag mbooloo la amul lim xadara bu dee mbooloo la amul lim wante bu dee yow kese la am na riwaaya bu andi junni ak ñaari téeméer am na bu andi junni ak juróom benn téeméer waaw loolu nag bu dee dem nga ba pare sa liggéey yaa xam booy wàcc si oto bi nga def ko yaa xam boo àggee sa kër nga def ko kon loolu itam na nga xam ne rek moo nga sa kaw ndodd war nga ko mën a fay. léegi Thierno Yaya foofu boo ko fayul lan mooy àtte loolu nag boo ko fayul nag ne ci tarixa bi dafa nekk tarixa bi nga xamante ne itam dafa am compréhension bi sax def na ba nga xamante ne même sa liggéey bu la tënkee suba ngoon nga tënku lool xam nga wadifa ngoon bi boo xoolee Cheikh Ahmada Tidiane yi andiwu ko Seydi Hadj Malick ko andi Seydi Hadj Malick ni mu ko andee mooy dafa doon gis ni bu ñu wadifa suba si ngoon bi gars yi bu ñu laazimee ba pare dañuy toog rek def grand place
moo tax mu organiser wasifa ngoon pour gars yi rek bañ a am temps seen temps yëpp ñu jox ko yàlla kon nag boo demee ba nga xamante ne xam nga ni fii suba si ngay am jot nga wasifa ngoon bi doo am jot da ngay tënku wala da ngay fanaan da ngay commencé maanaam 5 heures wala da ngay commencé 4 heures dem ba minuit wasifa ngoon bi am na ci ay riwaaya yu ne mun na la wàcc waaw loolu nag dafa bokk ci ay kër yi nga xamante ne dañoo wute parce que am na ay kër yi nga xamante ne ñoom suba si la ñuy wasifa ngoon du ñu wasifa wante bu dee Tiwaawan nga tënk da ngay wirde da ngay wasifa suba ak ngoon wante am na lu mu lay tënkee tey mun na la jégal benn compréhension boobu tey xadara bi maanaam tarixa bi mun na ko am tamit am na lu mu lay tënkee tamit ci wàllu xadara munoo fekkee benn xadara ndax liggéey bi da lay tënk te liggéey bi tey ci nga yaakaar tey pour dundal sa njaboot ci nga yaakaar tey pour say joxe say dépense say te nga am sa teraanga aduna loolu mooy sa sutura aduna kon loolu itam tarixa bi itam day dawal compréhension tamit ci loolee incha allahu rabbi wante tamit munoo toog tamit at bi yëpp munoo am benn vendredi boo ci amee benn wala ñaar tamit nga mun a teewee mën tuddee xadara incha allahu rabbi tabaraka macha allah luñ ciy bañ rek mooy fekk yaa ko tey mais bu dee nag nekkul sa coobare bopp waaw loolu moom dan la koy comprendre rek tabarakallah macha allah Thierno Yaya mu mel ni xam naa mbokk internet yi kontaan nañ ndax gis nañ jàngale bu am solo bu ñu fi jàngal te Yaya boo amee looy dénk mbokk nga xamante ne dañuy wuyoon ne taalibe Cheikh lan tey boo amee loo leen di dénk seen melokaan lan la war a doon seen melokaan mooy ñu melokaanu taalibe Cheikh melokaanu taalibe Cheikh noo ko tuddee melokaanu taalibe Cheikh waroo wane ci kaw ne rek man taalibe Cheikh la wante seen jàkk koñ kenn du la gis wasifa kenn du la gis xadara wante xadara populaire bu amee yaay toog ci kanam ñuy woote taalibe Cheikh te duñ leen gis ci jàkk yi waaw li may wax mooy nga ne man taalibe Cheikh la ba ñëpp xam ne yow taalibe Cheikh nga te nee na Cheikh Tidiane juróomi waxtu yëpp ci jàkk ji la ko doon defee wasifa xadara ci jàkk ji la ko doon defee kon yow boo ne carrément ni man taalibe Cheikh la melokaan bi nga war a am mooy melokaanu taalibe Cheikh melokaanu taalibe Cheikh nag mooy bu la wane ci kaw fekk lu ci suuf du dëgg li ngay wane ci kaw na fekk moo nekk ci suuf fexel di ba di wadifa ci mbooloo loolu am solo la bu dee ko téye tarixa bi la bu dee nag tey woo tarixa bi bëgg nga ko nga ne man taalibe Cheikh la fexel ba kenn bu la gis ci lu ñaaw taalibe Cheikh du wax lu ñaaw même sa moroomu taalibe Cheikh sax boo déggee muy wax lu ñaaw wala mu di ko def fexel ba défendre ko ci lu ñaaw loolee wante bul may doole ki nga xamante ne moo ngi koy yàq loolu tamit maa ngi leen koy dénk te taaliba Cheikh ñun ñëpp ñu gën a joxante loxo gën a jàppante loolu mooy suñu doole kon yàlla nañu ko yàlla defal loolu tamit maa ngi leen koy dénk bu baax a baax a baax ndax taalibe dafay ànd ak moroomu taalibeem te taalibe mooy may moroomu taalibeem doole kon nañ joxante la ko ñun ñëpp incha allah ñu yaatal xol yi ñun ñëpp ku ne jël xolam dugal ci keneen ki xam ne ku nekk rek sama mbokku taalibe Cheikh la kon lu ko nakari war na maa nakari lu ko neex war na maa neex su ma ko déggalee jàmm yéene naa ko loolu may ànd taaliba Cheikh yàlla nañu yàlla may ñu àndee noonu ba keroog ba ñuy dem aljanna ci barke yonte yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam macha allah Thierno Yaya Tidiane TV bëgg na nag alhamdulilah ñoo gën a bëgg ndax wax dëgg yàlla émission bi nekkul lu nu prévoir sax gis nga dan la woo rek nga accepté nu ko dëgg la kon dafay wane ni ne yow Tidiane TV nga bokk ñoo bokk lépp te am na émission bu am solo bu nu defoon si koor gi muy au cœur du Ramadan wax dëgg yàlla ñu nu woo apprécier si émission bi dafa bëri loolu moo tax bu nu xalaatee si émission si tarixa bi rek ñu ne pourquoi pas mënuñu la jël suñu premier numéro te yaakaar naa mbokk internet yi kontaan nañ bu baax a baax a baax a baax waa Tidiane TV tamit kontaan nañ di jaajëfal ñu nekk si réseau bi yëpp ñoom Alpha Haji Matar macha allah Thierno Souleymane ñoom ñoo jàpp si liggéey bu ko defee Thierno Yaya looy tàggatoo di leen nuyu rek ak di leen sant ak di leen gërëm da ñaan yàlla réew mi Sénégal yal na ci yàlla def jàmm yal na ci yàlla def ndox bu sedd guy yàlla defal ñu nag ubbiteeku bu yaatu defal ko jeunesse bi yëpp defal ko paa yi defal ko maire yi yàlla defal ko ñëpp waaw yàlla defal ñu jàmm ak sutura mais ñu gudd fan wér gi yaram wér ak wérle ba ñu mottale suñu projet yëpp yàlla def ñu nag dëgg ay jullit wante def ñu dëgg ay taaliba Cheikh ci barke Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu allahumma amin macha allah mu mel ni macha allah bokk internet ñëpp kontaan nañ bu ko defee Yaya dañuy jaajëfal sunu partenariat bi Kër Coumba Ndiaye épice
barakallah moom ay bio yu naturel lay defar. yu baax sax. waaw yu baax mooy soxna Maguette Fall. maa ngi koy gis. waaw soxna Maguette Fall. yu am solo moom ngay lekk léegi rek mu des léegi yu am solo. yu am solo. waaw ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. di partenaire Tidiane TV mooy gaaw a reesal. bu ko defee di woo sponsor yi. bu ko defee comme ñu si mel ni yaay Rasuul te jàpp soxna Ami Kolle. macha allah moom ay kol lay jaay comme sa waa daare ji rek macha allah soxna yi suñu soxlaa kol rek. dinañ ko soxla moom mun na leen jaay. dinañ ko soxla mu ngi nekk fii Géejawaay si booru église bi. dinañ ko soxla waaw bu ko defee rek macha allah mbokk yi foofu la ñuy tàggoonteeg yéen di leen jox di daje si beneen émission xam sa tarixa yaakaar naa premier numéro bi ñëpp bég nañ waaye di leen jox wax émission ëttu nabiyen yi Xaaji Samba Diaw dina ko démarrer fan yii rek incha allahu rabbi ngeen xaar ndax seeni mbégte moo nuy bégal ndax Tidiane TV saa su ne si loolu rek lay dox li nga xamante ne mbokk internet yi la ñu bëgg loolu rek la ñuy doxal di ko def. barakallah incha allahu rabbi bu ko defee Babacar design ñu ngi koy nuyu bu baax a baax moom moo ma ñawal ji nii. barakallah mu ngi nekk sa Liberté 6 macha allah macha allah bu ko defee mu ngi noonu. mbokk yi ñu ngi leen dox di daje beneen ajuma incha allahu rabbi si beneen numéro ak beneen oustaz xam naa yow dinañ la invité waat. tabarakallah ndax tarixa bi dafa yaatu. te oustaz yu bëri xaj nañ si. te yow am na lu ñu war a waxtaan ak yow si lu bëri si tarixa bi. macha allah yàlla na yàlla barkeel. nuyu nañ ñëpp ziar leen di leen jox di daje vendredi incha allah. salaamaaleykum wa rahmatullah. إلا أنت من يفللني وليس يعلم إلا أنت من آوى ليس يعلم آمين إلا أنت من شيخ التيجان وليس يخلم إلا أنت من آوى ليس يعلم آمين إلا أنت من شيخ التيجان الحمد لله هذا شيخ